أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit ñi ñoo ngi nuyu di ziyaare bu baax di ñëw di leeral ak masala boo xamante ni Ahmed Niass moo ko ibbee te ni mu ko ibbee nekkul loolu la mazhabu Maalik sukkandiku. naaru gànnaar yi dañuy wax ni xaraam na ci ñi dégg sow ñuy àttewoo beneen mazhab budul mazhabu Maalik te li mu àtte moom Ahmed Khalifa Niass li nga xam ne ibbee na ko dafa wax ni dégg ki nga xam ne baay xas na njaaloo moom xamee na ko ci njaaloo du dagan mu ko doom takk ko. dañ koy wax ni ko loolu du mazhabu Maalik loolu Ahnaaf yi ñoom ñoo ko wax. bu dee imam Shafii ñoom daganal nañ ko. mazhabu Maalik tamit kazalik daganal nañ ko. moom fi mu istidlaaloo dégg loolu mooy ci aaya bi nga xam ne sunu boroom wax na wala tankixu ma nakaxa abaukum min annisaa'i foofu la ko daliloo. nee na nikaax foofu li muy firi mooy wat u lay firi mooy sëy. ñu ni ko déedéet baatu nikaax d'accord dafay am ñaari maanaam sens dafay am ñaari firin. dana ñëw di firi aqdu di firi pas-pasu sëy dana ñëw dégg di firi wat u waaye nag baat nag bu fekkee dafa ñëw dégg di jamtalu ñaar yooyu yëpp nag doo ñëw rek dégg yan ko ci beey maanaam dafa am li ñuy wax ci arab xaqiqa ak majaaz ñu koy wax ci tubaab sens propre ak sens figuré. baat balaa nga koy jëlee ci sens propre yóbbu ko ci sens figuré dañuy xool ni sens propre bi munu ko yenuwu ko munu ko attan ñu soog koy yóbbu ci sens figuré. loolu la ci arab noonu la moo tax Sidi Abdullah wuldu xaaj wax fële ci téeram bi ñuy wax maraaqiya suud ñu waxay suma istixaalal aslu yuntaqal ilal majaazi aw li aqrabil xasal. maanaam su demee ba nga xam ne xaqiqa bi dégg nga maanaam mënul yenu dégg nga maanaa bi rek boobu ni taxu jëm ci majaaz wala bi gën a jóge majaaz comme wax sunu borom wax gi mu wax ci alquran wamsaxu bi ruusikum xam nga ruus rësu mooy lan mooy jildu bi waaye léegi ñun kenn mënul masaa jildu waaye léegi karaw gi kon majaaz la kon léegi kon di masaa dégg nga maanaam ci deru bopp bi waaye ci kaw karaw gi rek nuy masaa kon moom bëgg yen gi mu ko bëgg yen dégg nga maanaam ci watu kooku dégg nga maanaam amu fa benn xarina. baat balaa nga koy yóbbu foofu dañuy xool ni loolu mënta nekk mënu ko maanaam sens propre mënu ko yenu comme boo nee raaytu asadan boo nee gis naa gaynde kooku kenn du wax ni dégg nga nit ko jàmbaar nga ci namm déedéet lii njëkk a daw ci xelu nit ñi mooy lan moom mooy dégg nga xaywaan. waaye su fekkee gis nañ ni dégg nga maanaam mënu ko yenu comme ñu ni raaytu asadan yarmi waaw kon boobaa kon dañuy wax ni déedéet gaynde gi nga xam ne xaywaan la du mën a sànni kon liñ ci namm mooy doomu aadama. waaw kon li mu wax dëgërul. jumhur maanaam li nga xamante ni moom nañu wax ci mazhabu Malik moom mooy dégg nga loolu dagan na. Ibnu Qasim rek dégg nga moom moo ci wuuteeg dégg nga jumhur ak yenn ci néew ci borom xam-xam yi te boo demee ci usul dañuy wax ni dégg nga maanaam riwaaya bi nga xamante ni jumhur solo nañ ko su fekkee jumhur dañoo solo dégg nga mbir am ñeneen ñu wuuteeg ñoom riwaaya jumhur moom nu ñuy jiital loolu la dégg nga maanaam wax ca tarjixaat yi boo demee ci usul ci tarjixaat yi loolu ñuy wax mustalax tamit kazalika loolu ñuy wax kon Ibnu Qasim riwaayam shaaz la kenn du ko jiital dañuy jëfandikoo riwaaya jumhur. te boo demee ci téere bi ñuy wax mawaahibul jalil ala sharhi adillatil xalil bi nga xamante ni muxtaar jëkkani ash-Shinqit moom moo ko def nee na boo gisee dégg nga maanaam jumhur jàpp li nga xamante ni dégg nga moom mooy dégg nga kooku dagan naa dégg nga ñu takk ko lu tax nee na dañu jëfandikoo seen qaayida maanaam mazhab bi dafa am qaayida ay qawaid boo demee ci qaayida zaqaq day wax ni dégg nga maanaam hal maaduumu shar'an hal maaduumu xissan foofu nag maliki yi dañoo jàppe ni foofu wat u boobu sëy boobu maaduum la shar'an maanaam sharia bi li'tibaaru ko jàppeewu ko dégg nga muy dara loolu moo tax dégg nga maanaam ñu daganal dégg nga mu takk bu dul lool sax ba tey boo xoolee dégg nga maanaam ci aaya bi muy lim dégg nga maanaam yi nga xam ne dafa xaraam bu mu demee ba ci kanam dafa ne wa uxilla lakum ma waraa zalikum daganal nañ leen li nekk ci gannaaw loolu foofu tudd fa dégg nga njaalo ni njaalo bokk ni ci sabab yi taxrimal kon kooku loolu dajji na ko. beneen xadis bi nga xamante ni dégg nga dañ ko solo tamit kazalik ci Aïcha radiyallahu anha
nee na yenent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn góor bu ñëw laaj ko ni ko man damaa njaaloog jigéen ndax sama doom mën na ko takk yenent bi ni ko laa yuxarrimu alxaraamu xalaala innama yuxarrimu maa kaana bi nikaaxin kon ma ngoog gis nga kon njaalo du daganal la nga xamante ni maanaam du xaraamal loo xamante ni daganoon na waaye bu fekkee dégg nga ci nikaax la nag dégg nga boobu lay xaraam loolu ibnu maaja moom moo ko solo jëlee ko dégg nga ci ibnu omar kon ñu xam rek li mu wax noonu dégg nga taxul dégg nga mu nekk wax joo xamante ni daal wax ju dëgër la xanaa loolu da koy wax rek bëgg ci tur ak bëgg dégg nga ñu wax ni moo fi mel nangam aleykum salaam wa rahmatullah